Touba belal la sanc ci xilaafaam tabax fa jàkk ak jumaa ña ngay liqaam Touba belal la sanc ci xilaaf. tey nag mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen fas yéene waxtaane benn tomb bu am solo bu xaw a yitteel ci dundu Cheikh Abdoul Ahad muy dëkk bu ñu wax Touba belal te dana leer ci kanam ndax day dëkk boo xam ne dafa am wàccuwaay ci sëñ bi am fu mu toll sëñ bi te loolu incha allah dana gën a leer. tey ñoo ngi ci pàkk bu barkeel pàkk bu tedd di Touba belal di pàkk boo xam ni Cheikh Abdoul Ahad ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim moo ko tànnaloon boppam ci 1969 ci tamxarit weeru tamxarit sanc ko ngir mu nekk rek bërëb boo xam ni bërëb bu ñuy jaamoo yàlla la ak di liggéey sabab soos rek moo taxoon mu sancoon ko. bërëb bi mooy néeg bi nga xam ne moom la sëriñ Moustapha Bassirou defaroon sëriñ bi su ma saa yendu ci nit ñi ba ngoon ba bëgg a wéet fii la baaxoo woon a wéet ba ci guddi giñ ko mujj a gisee itam fii la ko ñëwoon néeg bi fii la nekkoon fii ma taxaw nii am mbaaro fi nekk daana ci faral di nekk ci guddi gi muy néeg boo xam ne sëñ Moustapha Bassirou moo ko defoon mu sanc ko ci at moom yi daanaka la ko sanc biñ ko mujjee gisit fii la ñëw bi mu fi jógee Touba la dellu. xam ngeen Cheikh Abdoul Ahad sanc na ay dëkk yu bare bari bi mu amee fukki at ak juróom-ñett rek 18 ans la njëkk a sanc fu ñu wax kàdd balo ji moom itam sanc na ngelaw ngel ci wetu Kolobaan sanc na dëkk bu ñuy wax Baden ñaan nekk diggante Kajoor ak Bawol 1936 mu sanc fu ñuy wax Kabbu Gay ba tey te booba mi ngi am ñaar fukki at ak ñett sancaat na fu ñuy wax Mbaraan Jang ca Xaw Ture Daaru Ja ba ci 1944 mu sanc Daaru Salaam Burki Barka sancoon na fu ñuy wax Madiane ci 1961 loolu yëpp dana leer waaye nag belal lu tax ñu tànn ko mooy dafa spécial dafa am lu muy wundu dafa am lu muy junj dafa mel ne dëkk yi ma la tuddal léegi ak yeneen dëkk yoo xam ne sëñ ba sanc na fa yooyu yëpp sëñ bi mu sancee belal da leen a folli da leen a man sooxal yem ci belal mooy dëkk boo xam ni sëñ bi moom rek la sanc ci xilaafaam bi mu doonee sëñ Touba. Touba belal la sanc ci xilaafaam tabax fa jàkk ak jumaa ña ngay liqaam. sëñ Abdoul Ahad waxal na boo xam tamit ne belal dama koo sanc ngir liggéey ak jaamu yàlla ak yërëm mbindeef yi. sabab soos rek moo taxoon mu sancoon ko donte amoon ay barab yu bare bari yoo xam ne jiitu na ko lu jiitu muy nekk xalifa waaye barab bii bu ràññiku la ba buñ ne borom beral rek mën nañ ni daal moo gën a siiw ci ay barabam waaye itam lenn rek moo taxoon mu sanc ko muy jaamu yàlla ak di fi liggéeyal sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu mi nga xam ni léppam moo ne nee na lim sant boromam mooy jug gim jug rek itam jëpp jëm ci sëriñ bi ci di ko xeñt ak di ko liggéeyal bi mu ko sampee itam ay bokki taalibe yu bare bari andi na leen fi njabootu boppam ñoo xam ni ñi mi ngi leen jële Mbakol andi ñi Kajoor fenn fu ci ne rek mu andi leen fi sampal leen fi ay bërëb sampal leen fi ay kër waaye ci lu soriwul dara itam mu defa daari tarbiya ja tudde ko Touba Mouride di fa tarbiya dongo yi nga xam ni ñoom la ko yàlla booleel muy liggéey bu am solo boo xam ni mooy liggéey defar doomu aadama ba nga xam ni dana mën a jariñ boppam waaye dana mën a jariñ société bi nga xam ni ci la nekk di ko dund mel na ni sëñ Abdoul Ahad loolu moo ëppoon ci ab liggéeyam kon bërëb bi ci fànn googu la mën nañ ni bërëb la boo xam ne dañ fi daan tàggate ay nit ba nga xam ne suñ delluwaatee jaxasoog waa société bi danañ mën a soppi société bi waaye société bi duñ leen mën a soppi
كرما وبشرن بنظم أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sëñ Abdou Lahad waxal na boo xamante ne beral dama koo sanc ngir liggéey ak jaamu yàlla ak yërëm mbindeef yi loolu moom sëñ Abdou Lahad moo ko waxal boppam. wax ne liggéey ak jaamu yàlla laa xam ma bëgg suuf soo xam ni danaa fa man di def loolu te mu doon fu jege Tuubaa ngir man fu ma nekk nit ñi fekk ma fa te damaa am yërmaane ci nit ñi kon bi muy tànn beral bàyyiwaale na xel yërëm mbindéef fi ndax booba mooy xalif sëñ Tuubaa wóor na ko fu mu nekk lu mu sori sori nit ñi dañu ko fekk waaye nag mu tànn foo xam dafay jege Tuubaa ngir yërëm nit ñi bi mu waxee loolu Senghor boobu Senghor moo fi nekk président Senghor wan ko ñaari got benn ba ma nga nekk ci junóo bi gasaan ci wàllu ci Saalum la bokk bi ci des mi ngi nekk ci ndeyjooru gasaan ci Saalum beneen suuf si ko Senghor tànn la woon tamit moo nekk ci càmmooñu Darma dëkk bu ñuy wax Darma ci yoonu Jolof nga xam ne foofu moo xaajale woon diggante Jolof ak Bawol Senghor wan ko ñaari gott yooyu sëñ bi tànn bii mujj nga xam ne moo nekk ci boor yi Darma ngir jege gi mu gën a jege Touba. leeru Touba. pàkk bu barkeel la boo xam ni mbub mi sëñ Abdou Lahad soloon doon ci liggéeyal Serigne Touba mel na ne xamuñ fan la summi mbub ma waaye ci biir néeg bi ci lañ mujj a gisee mbub moom mu doon liggéeyal Serigne bu mag bi radiyallahu anhu ay bisam lu ëpp ci ay bis yi nga xam ne moom la mujj ci jamono ci kees gi ci la ko mujj nga xam ne néeg boobu lal boobu ngeen gis jan lool fi la wàcceel ab liggéey loolu daal mooy cosaanu pàkk bi ñu xam ne itam bi mu ko sancee itam andi na fi ay kàngam andi na fi ñoo xam ne ñu ràññiku lañ ko ci mel ni sëñ Moussa Alima Guèye mi nga xam ni moom ci bindikati sëriñ bi la sëñ bi taamoon bindam sëñ bu mag bi laa jubla wax sëñ Moussa Alima wax nañu sax moom mujjee bindal sëñ bu mag bi radiyallahu anhu bokkoon ci ñi sëñ bi tànnoon di leen liggéeyloo ci wàllu mbind sëñ Abdou bi mu sancee dëkk bi da koo jël andi ko fi mu féete woo fi ku mel ni sëñ Asasi moom nga xam ni itam sëriñ Fadlu moo ko yóbbuwoon gaje ji mu yar ak njabootam di leen jàngal alxuraan gannaaw ba sëñ Fadlu toxal ko yóbbu ko Ndindi sëñ Abdou bi mu sancee pàkk bi itam daa jël sëriñ Asa moom mi andi ko ci barab bi mu ne fi di jàngale alxuraanul karim di yar ci diine waaye mu tànn ko mu nekk imaami dëkk bi nga xam ni diirub lim fi ne moom sëriñ Asa moom moo daan taxawee lu aju ci wàllum waxtu yu juróom fii ci dëkk bi muy lu am solo jàkka jooju ngeen gis ci muy jàkka ju jëkk itam jàkka ju am solo la joo xam ni bi mu àggee sëñ Abdou Khadir moo ko ñëw li ñuy wax immigration bi sëñ Abdou Khadir moo ko def daanaka waaw moom moo intégré jàkka ju ndaw jooju jàkki ko kiyaas boobu muy jàkka joo xam ni digg nañ ci lu rëy rëy xam nañ ku fa julli ñaar rakka ñu damm ñu jéggale say bàkkaar waaye ku fa saxal julli juróom ñu damm sa xalim ak bàkkaar loolu itam ci ngëneel li dëkk bi la bokk kon daal dëkk la boo xam ne lu fi waay sàkku wares naa cee mën a am yaakaar rawatina nag bis bi ngeen fi ñëw sanca dimir ma ma fas tàggoo defal lu ma fas sëriñ bi yàlla na ni ca xéewal gi xëpp belal xéewal gi mooy suturaak dëkkin wu jag wi nu am dëkkum ngërëm bi nu am kuy jóg di dem gorewul as gor dafay sàmm ngor koo gis demay la mu nar Tuubaa belal ku mu ñor doo màng bay niru pël sëriñ bi daa mas a wax ab dëkk mooy ami sa quartier la mooy la mu wax Tuubaa belal toogal maam Cheikh Abdou Lahad bi mu fii ne dafa jàppoon ni Tuubaa belal du ab dëkk waaye ab quartier la ci biir Tuubaa moo tax bi mu fii ne nangu fee def ay armeel nangu fee taxawal itam jumaa ñu fi julli àjjuma ginnaaw bi Tuubaa ubbi ko yaatu ba ci jamono Sëñ Saaliw nga xam ne jumaa yi bari na ba ci jamono ju mujj ji ci la ginnaaw jumaa yi ubbeeku na ñu doog fee tàmbali jumaa yi diir bi li Sëñ Abdu ne moom daaw ñu fi taxawal julli àjjuma ngir dafa jàpp ni ab quartier la rek ci biir Touba waaye du ab dëkk yoon wi moo gudd rek waaye tali yeeg marché yeeg yooyu yëpp Sëñ Abdu ko fi indi ak fajukaay lépp Sëñ Abdu fexe woon na ak courant ak téléphone yëpp fexe woon na bi mu fi ne ba lépp egsi woon na fi ci ay jamono moom loolu moom moo ko fi indi ay réalisation am la ginnaaw bi nag ci at yu mujj yi yeesalaat nañ tali bi ngir yàqu-yàqu yi gisoon nañ ko waaye yeesalaat waaye bi mu fi ne daal lépp mate woon na ko wax dëgg yàlla diirëb lim fi mujj muy fan yu mujj yooyu bi mu ñëwee xam nañ waxtaanu bi mujj waxtaan ci julli it gi ci tàggatoo la ko def wane ni àdduna newuñ fi di sax ngir sun borom bi mu ko bindee àdduna si
day mel ni kaaba ga rek la fi malaaka yi ñëwoon def te bu tuufaanu Seydina Nuux ma ñëwee da ko yóbbu ba fa ko soob gannaaw ba Seydina Ibrahima ñoom ñoo fi ñëw rëddaat kaaba gi mu mel ni wane ni ci waxtaan woowu àdduna moom kon amul solo ngir kaaba gi Seydina Ibrahima ñoom ñoo ko fi def la ne lu fi waaye soxlaa itam ci ndox mi ak ci suuf si rek nga koy jëlee ngir mën a def te lenn lu ci ne mu wane ni kër moom moo koy maye. wane itam ci jullit it googu niin ràpp ak yeneen ya ci aju yëpp nga xam ne loo sol balaa yàgg mu ràpp wane ni jullit it gi rek ku sumul mbi mi nga sol balaa tabaski doog fi mën a andi loo lekk balaa yàgg mu rees yooyu yëpp day wax yoo xam ne waxi tàggatoo la wax baa gi sax ni jullikaay bi amul kenn koo xam ne ka gis baay ka jur sa baay ka jur baayam teg nga ci sa bët waxtaan tàggatoo la woon moo tax bi mu ñëwee fii mu doon tàggatoo ak dongo yi. fukk ak juróom-ñeent ca weeru kori wa di alxames la génne Touba kori wa Touba belal la yendu boobee jant bam nee jalañ dëkk ba ñëpp a sant ñëpp nu yoo siyaare dollee sant ak melokaan wa Mbàkke mel ni jant sax na belal ñaar fukki fan yu topp juróomi fan la danti waale ñépp gisante naa gone yu ndaw yamu yoroon na manti koog ñoom boole koog la danti leen bam fa amee juróomi fan la woolu donga ya won ca tool ya maa ko wóolu daldi wax ak ñoom fa mu def seeni liggéey ci sëñ bu mag bi ñooña yuuxu daldi jooy. am na fi ñaar fukki fan ak juróom yooyu woo na ci donga yi xamal ne leen seenub liggéey man na te lu ngeen doon wut ci liggéey bi am ngeen ci téeméeram ma ngi ko tàmbalee ci ne daaw jéeg bay ngeen am téeméeri million daaw ngeen bay am juróom-benn fukki million ren ngeen bay am fukki million ak ñaar mu mel ni baat yëpp melal ni bu njëkk ma seen ñetti téeméeri million nga fi lépp ma defal leen ko ci liggéeyam sëñ Touba di leen xam ne lu ngeen doon wut lu ne am ngeen ci téeméeram daal cee teg ni seenub liggéeyee ngoogu nag man bàq bi tooy naag bàq bi tooyul bu ma kenn laajati. donc yi nga xam ne ñoo doon Touba Mouride da leen woo ba ñëw mu sant leen xamal liggéey bi ñu doon ànd ak sëñ Touba moom di ko liggéeyal sëñ Touba dara sànku ci fi mu jëf seeni jëf itam lépp delluwaat na ko ci sëñ Touba bégal leen ba nga xam ne keroog xaal yi kawe woon na lool ak it daayira yu bari itam gis nañ ko nga xam ne amul feeñalul benn luy niru ak mettit wala nekk ci ak tàggoo ci wàllu yaram wala yu ni demee. wéy ci liggéeyal sëñ bu mag bi saa su ne daayira yee ñëw di bawoo ci wet gu ne ba ca di béer jamu gisee ak daayira ya fukki fan ak ñett diggiwu tabaski wa ba mu xëyee la dal di ubbi woote boole ca mbégte ndeke nar na joote leerug Touba cawarte gaa njàmbaar ga ñoo ko laqal lam bëgg a def ba kenn amul ñaawu xel di jaxasoo gan ña ba def leen mbégte boobale bis deful bu dee fi fàtte bam salmalee gee la wax ak ñoom junji leen daay dem barab suba la wax tàggu na leen. nga xam Cheikh Moutada sax day wax ni sëñ Abdou dañoo nax ba dem rek waaye bu fekkee feeñaloon na lenn luy niru ak tawat wala ak tëdd rek danañ am yoo xam danañ ko jëfandikoo te buñ ko jëfandikoo kon du dem. kon du dem ndax moom fi mu féete kenn dañu faa mën a féete maanaam waxaale la jëf-jëfaale li ko sëñ Abdou Mouhaïminou Diakhaté doon leerale loolu sëñ Abdou kenn fekk ko ci. moo tax fii ci barab bi daanaka daayira yu bari ci bis boobu mu war a ñëw am na ñoo xam ne sax tàggoo naa ak ñoom bañ delluwaat Touba loolu lépp rek ci naxtaan ngir dara lépp nekk ci ak dal. nga xam ne kenn daal xalaatul dara. waaw bi mu wàccee liggéey itam fii sëñ Abibou ak sëñ Soxay bi ñëw nañ fi ci guddi gi ak sëñ Moustapha Saliou ñoom ñëw nañ ci guddi gi teewee xew-xew boobu nekk ci waajtaay gu ñu dem ngir boobu xëy na ñoo ko gën a jege ci fànn googu. nee nañ ca waxtu min wi nag la woote guddig di béer ci yàlla lii di joote leerug Touba Cheikh Moustapha Bassirou néeg bam fa defoon nee nañ ca googa guddi foofa la fanaan nee nañ keroog sëriñ Soxay bu ñëw na fa ca guddi moog sëriñ Abibu ànd fa mbir maa ke yéeme ndax lu kenn foogul xew na keroog wallahi mbir ya tuutul bët set del si ne ñu yend Tuuba xibaar ba siiwul ngir ragal dugóoba ndegam sëriñ Abdou Lahat moo wuute ak melokaan wa Mbakke lii di joote ci yàlla njeeg borom belal moo làqu ku yabu waaj te xam ni dun bee yàqu guddi ga Seex Abdou fanaan fee Tuuba bawoo belal mooy ca guddig dugóoba ñii yëg ko ñii di déggandeem te wóorul ñu ne te sax bis booba kenn réerul dëkk bi fees dell ci am nattable ba ca bitim réew ñépp a ngi nattable
ba ñu yëngoo yuuxu ya dal di maase kenn nelawul ñépp dañoo fanaan si ci benn waxtu nee ñu lañ ko waajal Seex Abdu Xaadir Mbakke moo ko ñaanal kaamili alxuraan yi ñoo koy teeru fa muy giseeg baayam ba ndaw fu taaru kaamili alxuraan yi ñoo koy